baax di la ziar mas nañoo jajee ca njangal ndeysaan yéen tabarakallah am xalifa ñu ngi lay nuyu baax di la ziar di ziar mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo daane léegi di ñaan yàlla la maam alxaaji Abdou Aziz ñaanoon ci tagg yonent bi yépp yal na ko yàlla def ci yéen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kii nag moom dafa tudd waa Jolof léegi te man waa Jolof ñooy samay sëriñ waa ngeet gu maam góor saane ñoom ay surtout maam góor saane ñoo ma jàngal macha allah kon ñu ngi ñaan ci seen barke yal na yàlla defal leen jàmm waaye micro bi nag fi ngeen ma ko joxe dafa mel ni fa ñu joxe woon golo xaal ya waaw golo dafa tàmm yàqal góor gi ci toolam waaw moom golo nga dafa miin a yàqu moom saawu fa tabaarakallaahu góor gi bayee xaal ba yaakaar ni noonu la rek golo day xool fa gën a baax ci xaal ja mu dem yàq góor gi xool ko ba am ci pexe ni kii daal pexe mooy mu ut ay xaj dugal ko ci saaku takk ba mu baax mu nax golo ni ko dama bëgg tey bul yàq danaa la seetal xaal ji gën ci xaal ji ma defal la ko ci saaku jox la ko yóbbu golo ni ko boobu ma ci gënal ndax yow mi bay xaal yaa ma gën a xam xaal boo ma ko joxee nag danaa fexe bu ut fu amul weñ ma lekk ko fa golo jël xaal yi góor gi ni kay mën naa la jox sareet nga teg ci xaal ji ba fu la soob góor gi jël sareet bi teg ci saako bi golo yéeg góor gi ni ko dàqal ba fu sareet bi soob la rek nga wàcc mu dàq ba dugg ci benn àllu kerte ndeng boo xam ne dara amu fa du garab du tund du dara golo wàcceex saako bi tijji xaj yi ni ko xujj golo ni yéen jaaxul leen ma yéen xaj yi jaaxul leen ma de fi ma leen tekkee moo ma jaaxal waaw waaye ñu nit fi ñu joxe micro bi moo ñu jaaxal ndax xam nañ ni li ñu wër yëpp ay boroom xam-xam lañ macha allah yàlla def nag seen sëriñ yéen ñëpp mooy suñu sëriñu sëriñ mais Cheikh El Hadji Mansour si Balxaw ñun ki ñuy tarbi wala ki ñuy tarbiya kooku lañ ko tuddee Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour si Jamil baayam ba Cheikh Seydou Mansour si Cheikh Seydou Mouhamadou Moussa si Jamil El Hadji Mansour moo ko yar moo ko jàngal moo ko yar moo ko tarbiya moo ko xamal turu yàlla defar ko fa tabaarakallah doy na rek ci defar gi mu ko defar ba ñu demee mbay dëkk wala mbay dee kër paate xewe seen dex ga ak la fa xew yépp alxaaji Mansour ni ko Moustapha dama bëgg nga dugg ci dex gi uti ndox mu dugg ca dex ga te dex ga nit sañu fa woon a dugg mu dugg tànqal gaaya mu àndoon ñu root indi ci barke Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour Balxaw mi kon ñun ñëpp ñoo bokk naanu waay ndax sa sëriñu sëriñ sa sëriñ la kon ñun ñëpp tey ñoo bokk ku ñu fi dajale Fatou Kiné mii nag moom itam tax ñu daje ñu bokk Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour Jamil fa tabarakallahu la borom daara yi waxoon ca baayam wala garwa anilna humaman ka Mustafa fa waliduhu baytul wilayati asrafa borom daara yi dafa waxoon ñun waa Siyeen wala garwa jombul lu tax anilna ba duñu am humaman am ngënk ka Mustafa ku mel ni Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Jamil ndax fa waliduhu baytal wilayati asrafa ni néegu wilaaya bi gën a sell ci néeg yi mooy néeg ba mu juddoo muy néegu Cheikh Seydi El Hadji Malick
ak néegu maam alxaaji Malick Sall. Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour Sy Jamil di taawu Cheikh Seydou Mouhamadul Moustapha Sy Jamil. Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour moomu maam alaaji Abdou moo ko waxoon is saliman min kulli ma taxshaa'u yow Mansour dundal te mucc ci lépp loo ragal. waaye ni ko sa dund gi nag yal na la yàlla yóbbu xataa tura xalifatan lil jaddi, yal na la yóbbu ba nga gis ba nga dégg ñu naan la xalifa Sëriñ Babacar Sy, te yàlla nangu na ko. yàlla def na ko mooy xalifa Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala. kon ñu ngi taasu ci barkeem di ñaanal Fatou Kiné mi yal na ko yàlla sàmm ay waajuram. waajuram bu góor waajur bu baax la, comme ni nga ko waxee léegi ku bëgg njaboot la. waaye ku sëriñ Mansour borom daara yi di sa sëriñ, boo ñemewul njaboot ñu laaj la ko, boo bëggul njaboot itam ñu laaj la ko. kon fa tabarakallahu ak barke mag ñooñu fi dajale ñépp, yal na yàlla defal ñu bés bi mu nekk di bésu barke. xanaa dañ ciy dolli barke ndax nekk na bésu barke ba pare, ndax ba mu nekkee ci weeru koor la barke. waaye yal na ko yàlla dolli ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbooleem ku fi ñëw ren ak aajo boo fi mën a indi bu ne, bu nëbb ak bu feeñ, boo wax ak moo mënta wax, yi ñu yëg ak yi ñu yëgul, yi bëgg a ñëw ci sa kawte ak seegul sax, yal na ko yàlla fajaale ci barke bés bi, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu sëriñ bi xam naa mënuloon ñàkk ñu yëkkati kàddu yi. ñu ngi jéggal bu baax a baax ndax tabarakallah demoon nañ ba fa bu di bëgg a dem, yéen ñu tënk moo tax jotuñoo dem, waaye ñu ngi jéggal bu baax di leen baal wax di ñaan yàlla yal nañu yàlla bëggal jéggal. waaw dafay xajut moo tax wallaay dafay xajul wallaay dafay xajul wallaay bu fi xajoon ñu def ko, ndax ñu ngi jëm ba yéen fa tabarakallah yéen lañ jëm te dañoo bàyyi ko ci programme rek conférence dañu yéen du jóge ci conférence bi rek day gën a baax jóge fa rek daal di ñëw. mat laa lañ ko waroon tegal ndeysaan noonu la. gërëm tegal mat laa. noonu la. waaw. tabaarakallah kon bu ko defee rek mu ngi noonu. ñu ngi jégal lu baax. wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf Nabou Deme rek nga bëgg a tas jàngi ah waaw dëgg la waaw. kontaan nañu sëñ Babacar ñu ngi jéggalu bu baax Mouhamed Diallo dégg nañu bu baax a baax a baax. yal na yàlla fay leen yiw coono yi ngeen daj ba ñëw fii yal na yàlla fay leen. xam naa ne fii laa leen ko waxee ngeen départ ñëw te loolu dëgg-dëgg yëg-yëg la rek. waaw yëg-yëg la rek. yal na yàlla barkeel sama gaay yi ñoom noonu lañ koy àndee at mu nekk. yal na yàlla dolli sutura ak tawféex. ab góor gi moo yoroon micro bi mais mu nga ca téléphone bi woon moo tax xam naa ñu def ñaan rek incha allah ñaan yàlla fekk déwén. Mansour balaa ngay ñaan ñu sant Khalifa ak Mouhamed Diallo mi lii ñu def ndawul dara wallahi Khalifa ñu ngi koy ziar ñu ngi ziar Khalifa Thioub mu nga ba Canada waaye xilaas waaye nañ xilaas léegi waaw kii rek Mansour nee na nga yónnee xilaas bi nga yónnee waaw te nga xilaas bi waaw kañ Thioub jox na ko papa kon alhamdulilah nee na nga wax ñaata nga envoyé papa Mansour a ko wax de mu ngi nii man damay bañ may wax ñuy defe ne man maa wax fekk dañ maa wax loo gars yi dañ may dugal ba pare na dem si biti bu ko defee layti ñu ngi sant jotaay bi yëpp sant Khalifa ak Mouhamed Diallo grand frère lii ñu def tuutiwul de wallahi alazim fii bari na kilifa yu bari yoo xam ne buñ demee jotaay fekk ñi nit ñëpp ñu découragé lu ñu waroon wax ci yonent bi dañ koy bàyyi waaye lii day wane ne ku dañoo am cër ci Seydina Muhammad te sànq bi ñuy tijji dafa am lu ñu ñaanoon yàlla mooy sunu jotaay bi
balaa ñu fiy jóg yàlla na yonent bi dugg ci sunu biir sallallahu alayhi wa sallam loolu lañu ibbee woon te loolu wax dëgg yàlla ñun jotaay bi nii mu jeexee am nañ yaqin ne yonent bi dugg nañ sunu biir Seydina Muhammad kenn du ko tudd ñaari yoon te du ak sa kanam waaw loolu déedéet ba woy nañ ba pare kii ma doon woon nii Mouhamad Mbaye la tudd xam ngeen ko wala Arafat mu ngi toxu fii léegi xam naa dafa dégg way yi mu ngi toxu fii ci ginnaaw mu woo ma nag di wane cofeelam ak lii ñuy def nii bég gi mu ci bég loolu la ma doon wax sànq nii moom dafa bëgg Seyd Ahmed Tidiane ba ndeysaan waaw loolu moo ci ne te lii mbaax la waaye ñu sant rek sunu gaay yi bu baax ndax lii ñuy def nii waaw lii mooy mbir mi lii mooy affaire bi tarbiya bi lii gase la yonent bi pour nga jariñu ci moom da ngay toog sa biir néeg di ko tagg sans mbooloo mu yëg nga yëg ne yow yaa ngi tëbb ci leeru yonent bi ndax bu dee tànt yi li ci xew moom ñëpp xam nañ ko li xew ci tànt yi ñëpp xam nañ ko ñu saa ngay way sa xel nekk ci leneen wala ngay xool nit mu perturbé la ba yow di nga war a teewloo doo ko teewlu waaye way yi ku fi toog am nga loo yëg ci Seydina Muhammad te loolu rek moo doon bit bi nag dëgg yàlla ñu sant xalifa bu baax sant Mouhamed Diallo ñun ñii ñoo bokk lépp yàlla seede na ko fu nu jëm ci àddina bi ñooy ànd te ci lii rek la ñuy ànd dajee gu ñu jël oto na ñu ngi dem ji feneen foo xam ne dañ fay def loo xam ne yàlla gërëmu ko fu ñu soloo jóg dem lii rek mënu yëkkati tagg ji yonent bi suñ ñëwee toog suñuy kër buñ ko booleeg tarbiya bi ak liggéey bi nga xam ne moom la ñuy sàkku di ko def muy commerce moom mu ngi ci commerce bi man maa ngi ci mais nag benn waaye dana ma waa dëkk bi ñu demee ma ne ko man de koor gi dama daan jaay kurus rek koor gi dama daan jaay kurus ba naaw mais kooru ren gii gisuma kenn ku ne ma sëñ bi kurus bi ñaata la ma xam ne réew mi kon la alaaj Malick Ba waxoon rek réew mi dafa nekk ci crise waaye dëgg la walaay ndeysaan doo ko jàppee kenn laay ne sëñ Samba Touré daa am ku ñu coow ne ko ñaanal ma tijjee mu ne ko tëju woo de réew mi moo tëju waxam la de xam naa ko bu baax waxam la yàlla barkeel wallaay ndeysaan wali wu bi yàlla pire sëñ Samba Touré moom xakim la ndeysaan sëñ Mansour a ko yar tarbiyee ko teg ko sanc ba réew mi tëju loolu kenn mënu ci dara gaa yi lu ne def nañ ko ñoom Mansour a ngi nii mbooleem ki mi yaawu sahaada yëpp génn nañ ko bàcc nañ ba sonn affaire yi ne keng rek waaye yàlla moom yàlla dafa tedd yàlla daa baax ñu ziyaara ñëpp rek ndokkeelaat ñëpp ci weer wi waaye lu mu tëju yàllaa ngi suturaal gaa yi de gaa yaa ngi joxe dépense dëgg la de ñu ngi añ ñu ngi reer ñu ngi ndékki léegi sax ñu tof sax ci njogo daal waaye yàlla moom yàlla du seetaan jaamam mukk walaay ndeysaan te yii yëpp nag jaar-jaar rek la ñun gëm nañu ne réew mi dana neexi ji ba jaaxal ñu ndax mettit fu mu am rek liy ñëw ci ginnaaw bànneex lay doon moo tax nitu yàlla di wax ne yenn saa gis nit nattu ay nattu yu bari dal ko mu jóge ci nattu yi rek yàlla jox ko xéewal gu bare loolu moom noonu la àdduna bi ma sa doxee ñaan yàlla def tawféex ñaanal soxna Faatu yàlla yokk ko yàlla dafa dëgëral ko yàlla sàmm ko lii at mu jot mu koy gën di mën te yàlla di ko jox xéewal gu bare bari ñaanal borom këram ñaanal ko ñu sant ko bu baax ndax soxna lu mu mën borom këram moo ko jàppale fa tabaarakallaahu ñu ñaanal ko yàlla guddal fanam ñaanal ko fa mu ne ca bitim réew demam bii muy waaje dellu nii yàlla na ko fa yàlla defal te jéeku boo xam ne bu rëy loo daan dem bitim réew muy neex yàlla na bii dàq yëpp bii nii daal boo àggee yàlla na tubaab yi songale rek di yëkkati seeni million di la ko jox sëriñ bi yaa may dégg imam yàlla ñaanal de xaaj Maxtaar yow la ñaanal déggoo ma naan fàtki ne lu mu mën yow mii yaa tax mu mën ko yàlla sedd na ko jigéen dafa faible waaye bu demee ba dëgër am ci moom muy def dara sag di am rek borom këramam moo ko dimbali te ñun loolu amuñu benn sikk ñu ñaanal la yéen ñaan seen diggante yàlla gën ko dëgëral yàlla defal leen tawféex ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala sa dem bii ngay delluwaat bitim réew yàlla bu mu yem ak benn dem
boo taxawee waa faatu na ñëw waaw li may wax dafa am solo da nga war a dégg ah ndee moom mi ñun ñii ñëpp dañ koy baalu xàq ndaxte neexul nga nekk bitim réew sa soxna nekk fii des fois faat ki ne woo xaaj Maxtaar wala Maxtaar woo ko fekk ñun ñii ñoo nekk yàlla bu mu doon prétu burdu nag ñuy waajal gàmm Maxtaar instant yooyu dañuy bàyyi Fatkine rek ñu nag Fatkine ci daral yi ñu nag Fatkine fépp ba gàmm gi paase nit bu amul confiance ci soxnaam am na yoo xam ne du ko def waaye Maxtaar ñu ngi koy ñaanal yàlla lim mën benn yàlla na romb fukk nag yàlla na ko yàlla jubbaale ak soxnaam Fatou Kiné ci barke Seydina Muhammad am na loo xam ne ñeme ñu ko fii ne bu nu wéetee xaasi Maxtaar ñu ñaanal ko moom déedéet wax naa ko démb xam nga da nga ko ragal yow démb ñoo bokk oto si kanamu Maxtaar laa ko waxe ñun lu ma ciy fekk xanaa ne ma sama noonu na rek loolu kese waaw daf ma ragal waaw parce que nag ñun dañuy ànd ak ay yëf ba avant ma koy wax am na baat yu ma jàng moo daf ma doon xool rek loxoom jubul dara jugul waaw ne Maxtaar dem sëñ Mansour mbaj la ma dóor fii dama nekk yàlla boo am wujju abadan mu ne bul waxu wëjj kër sëñ Mansour wallaay ndeysaan waaw lii nag yiw la lii jaroon nañ ñu daje wallaay kaf beeg ree bi rek sànq dama dugg ci kii bi kii bi teer bi wallaay lu ma mësul def teer bi dama daan dugg rek yor sama kurus teer bi pas teere waaw yàlla na nu yàlla may teere ñun ñëpp bu ko defee ma dugg ndeysaan commencé rek di bégal ñenn ci teer bi te loolu man mosuma ko def mais weeru koor dañ na loo def rek ci mbaax yàlla ful ko ma taxaw rek ne gis nga li gën a metti mooy woor ba ngoon jot gis nga bu la nit dëggee rek sa xaal dafay gaaw a yéeg ku woor ba 6 heures jot noonu da ngay énervé waaw neer yëpp ay jóg bu la nit dëggee sax bu yeexee wax ma baal ma rek nga indi ko histoire ma ne leen xoolal borom kër yi dañ toog naan soxna dama jënd ji mburu waay indi ka fekk fii waay parce que boobu waa neer yëpp lompañ na wallaay sidit yi dee na fa tabaarakallaahu nga gis ñëpp day san kontaan soulagé wu ñuy wax ñuy reetaan man leen koor li ci dàq mooy or ba ngoon jot nga dogo bu normal loolu nag yàlla moo nu ko defal te dogo bu dal te loolu nag yiw la wax dëgg yàlla ñu ñaan Hadj Maxtaar demaat gi ngay demaat bitim réew laa wax sànq yàlla nga teg sa tànk foofu rek yàlla ibbil la buntu xéewal yu rëy rëy yàlla na yàlla noot tubaab yëpp ñuy yëkkati ay millions yu bari di la ko jox lii ñu lay ñaanal ñu ngi koy ñaan ci sunu biir xol yàlla na ko yàlla def ci barke Seydina Muhammad ndax yow boo yokkoo faatu yokk te bu faatu yokkoo ñun ñu yokk ndax wax dëgg yàlla moom lu mu am joxe ko yàlla sedd na ko faatu day joxe sax ba dende kenn nekk loo yor sa Orange Money wala sa biir transféré ma ko su ma àggee kër ga yónnee la dara ngir jox ko teralee ko nit loolu nag mbaax la su ko neexoon mu jël alalam di xool ñu mu ciy jox ak ñu mu ci dul jox te loolu nag wax dëgg yàlla mën nañ ko seede ci moom faatu xol bi dara new ci boo ko xamul sax mën nga jàpp ne kii dafa yéeg foo xam ne àggu fa mais moom yëgul dara ci àddina moom daal moom nit simple la macha allahu taala yàlla na yàlla lafal ko cet lu mu dugg lu ne mbaax rek man Fatou Kiné dama koy xool ba yàgg xool ko ne kii yàlla bindaatul ku mel ni si àddina waaw gis nga xool ko moom boo koy ñaanal waaw moom yàgg nanu bi may xam ak moom mbay ñaam sama frère moo ma ko présenté boobu ñu ngi dëkk fële Fass ma ànd ak mu ne mu mbay ñaam wax ko samay wax rek mu ne mbay ñaam baal ma rek nga ànd fee Pape Góor gi ma xam ko ndeysaan mbay ñaa indi ma fa mu ñëw mu ne ma yow nettali ma sa histoire bi ma mbay nettali ba fa di ma reetaan de moom te loolu histoire d'amour la mu ma ciy ree rek ma am ci échec bu may ree kontaan si rek na ma nag man dang ma neex
ndeysaan wax a wax lu ne ma wax ko mais xam nga boo bëgg léegi nag bàyyiwuma wax dëgg yàlla bàyyiwul waa daara ji daan nañu déplacé wu doon mbooloo ñëw këram mu teral ñu ñaanal ko yàlla defal ko tawfeex Faatu lii nga def ñu ngi lay ñaanal ci sunu biir xol yal na yàlla barkeel ñaan gi lii ngay def at mu jot yal na yàlla dooleel la gën la dooleel nga koy mën ba mën sax lu raw leneen yal na yàlla dem ba may la teraanga joo xam ne ku fi ñëw di nga gaare ay oto yu bari kuy ñibbi nga ne ko duggal si biir mu yóbbu la wala moom laa wax léegi nee naa loo mën Xaaji Maxtaar bi moo tax nga mën ko moo la jàppale ci biir ak ci biti ñu ñaanal ko nag nee naa ko sa dem bii yàlla nga àgg yàlla ibbi mboolem buntu xéewal yëpp tekk ci sa loxo bi xam naa ne boo yokkoo Faatu yokk te bu Faatu yokkoo ñun ñu yokk ñëpp a yokk lii nag action daara ji seedeel nañ la ko ñëpp seedeel nañ la ko daayira yi sa soppe yi sa xarit yi sa doomu ndey ngi nii kolkerisé yéen ñaar du ngeen 1-2 moom benn 1 ngeen moom mu doon sama xarit moom day sax démb rek lañ lay jëw démb di wax sa tubaabe si say air ni nga koy dammeeg yëpp démb rek lañ lay jëw tey nga ñëw toog nii ñëpp dem nañ nag ñëpp dem nañ moom mu des fi lii mooy xarit ñun tamit bu ñëpp demee ñun ñoo fiy des ndax lii mooy xarit lii lañ séq ak yow lu nu am yaa fay njëkk yaa fay mujj loolu nag kon bu sa bés melee nii sànq bi ñoom xalifa taxawee fii waxtaan nañ ci yonent bi te xooluñu kenn alhamdulilah rabbi tàmbalikat tey rek mbaax kenn du ko wax rek bàyyi danga koy tàmbali ma xam ne dëgg la jërëjëf yal na yàlla barkeel su ko defee kon sant nañu Faatu sant borom këram sant ñëpp wax naa ko dem Matar ñaanal nañ ko ñaanu xaas waaw wax naa ko démb ci oto bi yàlla na ko yàlla mayar ku baax ku mel ni yow déedéet dama koy fekkee man ku ma mas a ñaanal ak dee nag taxaw naa sa dëj waaye la doon te suuf si kon tuub ko balaa muy kii yàlla yàlla barkeel kon su ko defee Mansour aja alxaj sa sembet mooy sunu mag